Assalamualaikum nakin de in hamnin coronavirus ala jangara ja hamine de la jural ay jafe-jafe ci sa walum noy man na la jural ay lorange yu beure beuri yasi melni ula sahat am aw yaram wala tang te jangaroy coronavirus joju man na dem ba jigib dayo ba dem lal sa keuteur waye nak man nañu sé mucc ba ñu dekké la rahas ñuy loxo ahab sabu aham ndox ñu maytu tamit jël ñuy loxo dika tek suñu kanam jangoroy coronavirus ñu duppé ko covid-19 ba la duggé ndax la tambali yek ay mettit ye bari la ci melni ay sahat baat bala miti beken bala xeli rek yaram wa tang jeur waye amna ña xamantene nak baña coronavirus duggé daña dem ba ña xëteur sax dala yaaxu wala sax ña dem ba am ay jafe-jafe ci ni ña nokké li la lawal bobu febar ñu duppé ko coronavirus nak mola u lalé aka xamantene da am doomab jangoro bi ni mu la ka joxé li ci gëna gaaw mola mu tisoli wala gi mu saxat ndax tufli tok nit ka am coronavirus da gaaw torop ci walé ngir nak ñu fexé ba doomab jangoro bi baña tasaaro delin rahas sini loxo aham ndox ahab sabu wala sax injel produit hydroalcoolique bin la saxat wala bin la tisoli din la lem ci nab loxo inna ba sin gimeñ ak sin beken ba fekkee ne amulin ak musuwar rawatina tamit képp ka xamantene da am doomab jangoro bi in fexé dika maytu dika danda la tollo ben wala ñaari meter ndax lolu kesse mo la tax ñu mucc ci doomab jangoro bi nga xamne mom laña owé coronavirus